mel na ni Sëriñ Murtala wax na ba junju ne maanaam xasida yi moom di waxtaan yaatug sëriñ bi faaw rek mel na ne xasida yi moom ñoo ci gën a yella te yéen ñii lañ déggoon ngeen ne xasida Sëriñ Tuubaa yi ñooy vie privée Sëriñ Tuubaa loolu nag muy wax joo xam ne ju wér gaa waaye gu xóot daal kon mel na ni kuy jeex yaatug sëriñ bi yàlla na nga jeex ko ci biir vie privée sëriñ bi waaye nag dañoo seetlu ne xasida yi sëñ da ci liggéey ci ay fànn yu yaatu ndax gis nañu yi day gën a jëm ci xel mooy téere xam-xam yi gën a jëm ci xol xëy na azkaar yi ci biir azkaar itam gis nañu wuute na kitaabati dikrun wa shukrun wa sadad allahu arshada qilaami wal midad mu mel ni ci fànn yi muy ñëwee bari na ñu gis tamit ci azkaar yi am na ci ngay jëm ci salawaat yi gën a jëm ci amdaax yi gën a jëm ci istighfar wa tawba yi jëm ci shukru ataxaddusu bi ni'am mu mel ni fànn yi wuute na waaye bëggoon nañ sëñ Saliou dikkal ñu ci maanaam fànn gu ci nekk mu mel ni géeju njariñ la gu bëri tefes waaye tefes gu ci nekk rek gan jeexitug jagle la am maanaam tefesug salawaat ku tagoo xasida salawaat yi gan jeexit la ñuy xaar ci moom ku tagoo xasida ak yi sëriñ bi bind di ci jégalu boromam ku ci jaaree tamit gan jeexit xasida yi nga xam ne ku wax gi di koo bind di ci wax moom may yu ko saa borom defal ataxaddusu bi ni'am murit bi koy jàng fan la ko mën a yóbbu ak gañ jeexit la ñu xaar ci moom xam naan lu yaatu la nag waaye lu ñu ci sëñ bi mën a baaxee rek auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin hijazi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bi fathi rabbani Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu ngi lay nuyu di la siyaare te di la jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati dafa am loo junju jërul sax ma di ci sori mooy mel ni dañoo xaw a yàgg ci yëf yi wala junj yu mel noonu moom dinaa bari lu may wax lool ci ne sëñ bi moom gisut loolu sëñ Tuubaa moom lim xam mooy xol bu ko bëgg te wóolu ko te gëm ko sëñ Tuubaa dañ koy wóolu ba noppi dox jëm ci moom sëñ bi loolu la faale waaye ak yàgg ak ñàkk yàgg amu ci solo kon maa ngi doole yeesal suñ pas-pas suñ digg ak xasida yi ak sëriñ bi ci jataay bi ci yi ngeen njëkke woon rek te fekkewuma ko ci seen biir wax rek man ci laa mën a tànqe li ma bëgg a wax bi ci jiitu mooy jëmmi alxuraan ak sëriñ bi foofu sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam ne raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin wa umri qad qabila nee na alxuraanul karim ñii dañ ne melow suñ borom la ñii ne luñ bind la waaye ñi not mooy ñi saxal ne melow suñ borom la sëriñ bi nee na alxuraan ci boppam moo sàkku ci yàlla takkook sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg a takkook sëñ Tuubaa te duma teqalikook moom bilaa tafaaruqin mooy bi jiitu kon alxuraan moo fi taxawaayu suñ borom mooy portaleem ci lañ mën a sukkandiku ba xam ko mu dolli ca mooy yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp te dara sàkk ko mu dolli ca sàkk koo xam ni mooy sababi kulli nasami mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi di jaddi aadama nuuran fiihi munkatima boo demee ca miim ya nee na suñ borom ba muy digal malaayka yi ñu sujjóotal suñ maam aadama mbootum leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi suñ borom denc suñ maam aadama moo tax kon moom moo tax moom yonent bi moo tax yàlla bind lu mu bind kon aji bind ji di suñ borom ki ci topp mooy lim bind te tax mu bind lépp kookoot li alxuraan def
ci yàlla suñ borom moo wëlbati ko wax loolu suñ borom raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax suñ borom ne ko man dama bëgg Sëñ Tuubaa ngir man mu doon ku may liggéeyal kon yaar yooyu ñoo fi am ki sax ñu sàkk lépp ak aji sàkk ji ba di jëme alquraanu karim sàkku na ci suñ borom taqoo ak Sëñ Tuubaa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ku ñuy liggéeyal la du ku ñuy jaamu ku ñuy liggéeyal la moom mu sàkku ci Sëñ Tuubaa mu doon ab liggéeyam loolu moo ko tax a doon abdullah wa xadimi rasulihi looloo tax nag sëriñ bi day doon ñaari Sëñ Tuubaa ñu baal ma ci waxin wi benn bi moom lañ naan a cheikhu ahmadu bamba ibnu mamor anta sali wa soxna jaariyatullaahi mariama buso boobu mooy bi sant mbàkke ami njaboot am ay doom am ay sët am ay bokk am ay niñ ko xamee ñun ñëpp ci nasab mooy cosaan ak askan boobu mooy bi nga xam ni moo fi présenté jëmmi doomu aadama munta ñàkk boobu du fi jóg teyit ba àdduna di tukki day dox waaye beneen bii ma naan beneen Sëriñ Tuubaa la mooy bii mu doon abdullahi wa xadimi rasulihi boobu lam yëlit walam yuulat fi may waxe ñu bàyyi ko xel baax lam yëlit walam yuulat la maanaam suñ borom dañu juruma kenn juruma lam yelit walam yurat mooy amul ndey amul bàyyi boobu du famille boobu pas-pas la buy nekk ci xolu nit ki mu di ko dund di ko jëf ci cëram te sax ca boobu mën na caa ami njaboot moom sëñ bi mën na caa ami doom am ci sët am ci ay ñeneen ak yeneen Sëñ Tuubaa boobu nag doonu Sëñ Tuubaa bu ñuy làmb di ko daj wala ñu di ko xool di ko gis li ñuy dund lay doon boobu nag xamuñu benn jumtuwaay ci jumtuwaay yi bu ci gën a wér gën a wér xasidaam yi ndax daan na wax ne bu ngeen xamoon fa ma ko jëlee da ngeen ko fonk lool ndax wuute wut ak may dagg samay cër di leen ko jox mu dellu ci Cheikh Mouhamadul Mourtala li mu wax ci sëñ bi ak alxuraan mu jaawara boobu muy wax muy dëkkaale gi mu dëkkaale boroomam ci alxuraan la sëñ bi dafa jàng alxuraan ba jëmm ji transformé wu doon alxuraanul karim loola moo indi bi mu xësee seey ci biir téere bi seey ci moom bilaa tafaaruxin la wax téere bi moo ne naa dugg ci Sëñ Tuubaa te bu ma teqali toog moom xafidu dikraka bi xal bi way di jinaani maakisan bil afidi alxuraan mooy sama xol mooy samay cër mooy sama lépp bi téere bi doonee Sëñ Tuubaa nag mu wëlbati ko laxasaayu fas yéene jaamu boroomam wala liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy indi xaside yi dinaa koy misaal ci lu bari or bi nga xam ne brut la boo ko joxee nit fi ne mu yanu ko mënuñoo xam valeur bi or mën naa garanti waaye pour nit ki mën koo jëfandikoo ñu gis valeur bi mu rafet mu am lu mu wane doon takkaay boo xam ni bu ko nit takkee ñu gis ne kii lii mu takk ni lu am valeur la lu bari doole la lu rafet la loolu Sëñ Tuubaa moo jël alxuraan togg ko
maanaam usine la boo gisee xaside yi lim naa kaw wantali maa laa yuraali xëyri fillaahi wa zikri wa usni xayri diggam ak alxuraan xaside yi la takwin mooy usine ndax dani defal nga ma takwin ci alxuraan ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne deesu ko gis fenn moo tax bi muy taalif xaside yi mooy or bi mu ko toggee ba tëgg ko def ci ay modèle yu baree bari loolu bari naa lu ma koy misaale lool defar ci ay jaaroy nopp def ci ay karawaas d'or def ci ay lam loolu jigéen ñi xam nañ ko xeet yu bari lay doon benn bu ci ne bokkut ak moroomam mooy jës bu modèle la ci alxuraanu karim mawaahibu modèle la ca muqaddimaat modèle la ca mën naa gën a jege sax mu jël wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina jël ko par xaraf fu ne mu jël ci aw bayit indi ko ca ba mu àgg nga xam ne boo jàngee xasida ba mu àgg yow jàng nga benn baat ci alxuraanul karim te bàyyi woo ko xel muy aaya wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin mu def ci xarala goo xam ne tamit mbindeef musu koo xalaat ba di ko ndax dafa wax ne bal jaani minal alimi bégtu bi saa bu may bind rek suñ borom daf may dajjil ay kotaay leer yi xam-xam yoo xam ni ci suñ borom lay bàyyi ko ilham lay doon comme ni xadisul qudsi niñ koy mën a misaal nga xam du yegg ci alxuraan waaye duy bàyyi ko suñ borom mu di ko yëg di ko rotal ci xalimaam kon jëmmi alxuraanu karim doon gis sëñ bi doon alxuraanu karim moo tax mu mën a def xaside yi nee naa leen mooy njariñ maanaam xaside yi njariñal alxuraanul karim la ci biir loolu modèle yooyu may wax ci la defee xuraan yi gis ngeen ko bañ na ko ba am na ay xaside yu bari yoo xam ni ci ay alxuraan la koy tëgge bu koy tëgg sax am na ci yoo xam ne daanaka ba naa wax ni tuuti la ciy soppi booy xool innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahimin boo demee ci wakkaan xaqam ne ukrimatil abraaru bi naimi wa kubbatil fujjaaru fi jahimi nga xam ne loolu mooy suñ borom terale na way baax ñi sax ci lu baax di ko jëf suñ borom dana leen terale ay xéewal ëllëg muy bil aljanna ñi nga xam ne ñooy saay-saay si suñ borom dana leen dëpp seen xar kanam ca sawara kon loolu bari na nu muy dikke ci noonu dinaa koy misaal ci tamit ci xaralaam ci wet googu moom li muy def kenn du ko def kenn mënu ko wakaana xaqan maanaam benn alif la ci aaya bi te da ngay gis ñu def ci ñetti azhabta léeg-léeg sax nit laaj ko waaye moom nu ko neex lay soppante ko dara tënku ko wakaana xaqan benn alif la xam nga ci aaya bi wakaana alif googu moom muy taalif ne wajjahtu kulliya bi hamdi wa shukur ilaawel mu ne shakur mooy alif gi ka xam kun yaa wali yaa qadir yaa nasir lil muminina innaka al hadi al basir alif ga mu ne azhib bu dee ci ful ko azhib li xëyri mumina kon laysa yakun mumina yaazam nafaxtahum maanaam boobu alif gi benn rek lañu daal dem ci nun gi ne nafaxtahum waaye bi mu ko soobee mu dem ba mu neex ko muy jàngalu azhabta fawran siwaanaa ko la man laysa yakun mumina yaazaman daal di doolaat azhabta fawran siwaanaa ko la man laysa yakun musliman yaazaman te benn alif la mu waxaat beneen alif azhabta fawran siwaanaa ko la man laysa yakun musliman yaazaman kum jaaxal boo ko xoolee alif gi sëñ bi dañu la mooy iman islam ihsaan te gis nga bu ko neexoon alif googu noonu maanaam mën na cee def junniy bayit te dara du ko ci tënk boo ko seetloo ci muqaddamaatu am ndax rek da nga koy dal di gis xañ na wet googu sax maa ngi ciy dugg ndax dafa am ci pour ma tënk kii bi te jataay bi dafa am nu mu laaj te xañ na yaatuwul lool waaye ci fànn googu da nga ne zikr la wax ak salaatu ak mat foofu sëñ bi ci boppam moo sensible ci boromam sensible goo xam ne même bu dee salaatu ala nabi bu nitu yàlla mës a liggéey bu sëñ bi defee salaatu dootul yor atteb salaatu ala nabi faqat
doole yi sëñ Tuubaa day jeexital ci salaatu gi ndax li tax mooy moom lim doon bind ko woon nii rek ci naaslu nii di xalaat wahab li yow ma kamaalan aqli wa zibbi aqli dëhr ëhla naqli la wax maanaam xelam moom intelligence sëñ Tuubaa ci boppam moo ëpp doole fii kilifa yi di toxale di bind te fi ñuy toxale weesu alxuraan ak hadis wajal fuaadi yaa baax fuaadi laka yaa baax am min kutubin qad unzilat min al ahab sëñ Bousso yaakaar naa noonu la ko wax ci Nuuru Daarayni maanaam xol bi la suñ borom def noo xam ni maanaam foog amul lu suñ borom boo xoolee ci mujj gës bu rek da nga koy xam da ngay xam sëñ bi fi ko ni ko suñ borom gi mooy tax moom bu defee salaatu ala nabi salaatu bi mënta doon salaatu simple te salaatu ala nabi rek soo ko seetee ci masaalik sëñ Murtadaa jomb jàngal na ko waa daara ji annaha tughni ani murabbi li jazbil fata li hibbil qurbi annaha tuuji yowmal xaqi shafaatal muxtaari xayral xalqi salaatu ala nabi lañ wax ne nit mën na koo jàpp te du am ab sëriñ fonk ko mu tërbiye ko ba àggale ko ci boromam soo ko xoolee moom ki ko saxal di ko def muy salaatu ala nabi saa boo xam ne nit ki faatu na dina fa fekk ci biir bàmmeelam ay jëmm yoo xam ne dana rafet ci ñoom benn xeetu rafet boo xam ne maanaam day jéggi dayoo ku rafet ku neex xet sol yu weex tàll di ko jox ay mbégteeg yu mel noonu ba néew bi ci moom ci bopp moom mi doon def salaatu yi day jaax ba ne ko yow yaay kan mu ne ko yow man dañ maa bind ngir sa jëmm man maay salaatu yi nga daan def moom la yàlla soppi ma doon jëm ñëw fi pour di la wéttal di la gànnale ba yomal xiyaamati sallallahu alayhi wa sallam jël la en charge nga dugg biir aljanna noonu nit ki nekk barsaaxam ba bis penc du am benn jafe-jafe loolu benn ponk la ci modèle bii ma wax ne moom la sëñ Tuubaa liggéey ci xasida yi muy salaatu ala nabi waaye moom li tax du bokk ak ñoom mooy nee naa la bu xasee jaar ci moom yoratut àtte salaatu kese ndax li nekk ci moom moo bari doole da bari gool lu rot ci moom da koy suub day yor àtteb sëñ bi fii ne xasida yi nga gisee jëmmi sëñ Tuubaa lañ du ay mbind nii lii ay tuus la téere yi ñuy jël lii ay këyit la imprimé tubaab yi ñoo koy def ñoom ñoo yor xam-xam bi xaraf yi ngay jàng mooy tuusi téléphone yi ngay bës mais machine ba mooy sëñ Tuubaa boo demee ci baraan yi di nga ko gis dalay wax ne la isa katabtu aw qaratu xarfa xusumu nan tout dans zakal xarfa ah ak yu baree bari yoo xam ni mooy yow xasida gi ngay jàng muy jaalibatu bu mu ci mën a doon xaraf yi ngay tudd loolu mooy tuus yi ngay tudd mooy yi ngay laal yow saa boo ko laalee nag day am référence boo xam ne day yëngal sëñ bi loolu nag mooy tax nit ki buy jàng xasida da cee war a boole yitte ak pësteef ak ko teewlu baat yi ngay wax noonu moo tax di tudd baat yi tamit baax na ci am na solo lool ñëpp bokkuñ tamit puissance ndax am na ñoo xam seen làmmeñ moo bar waaye tudd gi ngay tudd xaraf yi xaraf wu ne dafa am tur ki tudd Moussa boo ko nee Ibra mën na laa bañ a wuyu su fekkente ne ak raa da ngaa war a tudd raa te tuddoo raa nga cof ko mën naa tuus bi mën naa bañ a ak mooy sa loxo da ngaa bës te agut ku ko weddi na nga tànte fii numéro téléphone kenn ci ñun boo xamul numéro bi fii ne boo composé fii ba demee boo dee tànte du sotti kon xasida yi ñoom ci sëñ ba lañ ne bu ngeen gisee doole ji bari loolu bis bi ñuy wax doole ji ñun ñu di ko jàng ñu doon ay nit simple nii li ko sabab sëñ bi da koo liggéeyut bàyyi ko noonu moom moo ko yore ci moom la ne nun xaraf yi ñuy wax mooy composé jëmmi xasida yi nekk ci sëñ bi ndax xasida goo gis turam turu sëñ Tuubaa la maanaam moom dafa bari ay tur maanaam jës boog mawaahi boog muqaddimaat ak yëpp ay turi sëñ Tuubaa lañ xasida goo gis rek jëmmi sëñ Tuubaa la ndax fi muy jaar bu xësee jaar ci moom rek moom fi ne lam toll ci boromam ci lépp da koy jël dénk ko xasida yooyu xasida koogu lan moo tax kitaabati tawdu taxtan si fawqi kiraami abdi si farsi bind ay xasida yoo xam dañuy dem ba arasa kursi yu di fa jaamu suñ borom léegi salaatu ala nabi balaa maa dem salaatu ala nabi moom rek dañ ne amul benn xatar amul danger maanaam boo ko dee jëfandikoo du la laal waaye loolu bañ koy wax la jiitu sëñ Tuubaa la gis nga boo demee ci afdalu salawaat Yusuf Ismaïl an-Nabahani moo ko liggéey di nga fa fekk ay salaatu yu bëree bëri ay Muhyiddin Arabi ay ñoom Junayd deeg
ñoom salaatu faatiha bii mu ngi ca ak ba ci nu mu tuddati Ahmadul Badawi ñoom ak Mouhamad Rafaay ñu ci bari na ci nit yàlla yi ñoo xam ne seeni salaatu yëpp foofu lañ ko liggéey ak seeni ñaanukaay yoo xam mooy seeni sànni tàccu te benn bu ci ne fi ne kenn ku ne benn lañ cay indil sëñ bi rek jaar gi nga xam ni moom salaat bu doonoon salaatu nabi bu xësee jaar ci sëñ bi léegi yoratut léegi atteb salaatu nabi faqat loolu boo ko weddee da ngay xool muxaddamatul xidma képp ku koy jàng yii ñuy wax tamit ay réalité lay doon amul kenn koy jàng muxaddamatul xidma te wóor na la ni bokkute nga yor sa kurus nii rek def sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad mooy lépp lu ñuy jëfandikoo muy may ab cër ci yàlla maanaam ku boo amee fulla dee ko jaar ci mbindum sëñ Tuubaa ndax atteb sëñ bi lay doon ni la sëñ Tuubaa ëppee doole maanaam loolu da waxin la maanaam ni mu ëppee nit ñi doole fa suñ borom maanaam boo jëlee mbiram di ko jëfandikoo ak yow nga ber sak salaatu fii rek sallallahu ala muhammadin bokkut ak salaatu boo xam ne da nga ko fekk ci xidma nga di ko jëfandikoo duñ bokk ndax moom li mu doon bind ay réalité la fii day bind dara xew mu dëxañaale ko ci biir liggéey bi yow mën nga koo bañ a xam mën nga koo bañ a seetlu waaye dafa bari lu muy def loolu comme li may leeral ñaari ci bara ani jolof yooyu mu ci indi ak kii gànnaar yi mu ciy wax ak kajoor ak bawal ak yooyu nga xam ne loolu nit mën naa jàng lisaanu arab ba peeg ko te fi ne buñ ko joxoon mënta muusa ko muccet ba xam luy bawal wala kajoor ndax bawal amut Arabie Saoudite amul Misra amul Saoudia bawal fii la nekk diggante Mbàkkeek ay kajoor it fii la ne moo tax man lay ay réalité la yoo xam ne moom ni mu jekkoo olof noonu la jekkoo arabe moo tax nu ko neex la ci soppandikoo ba ci fi mu ne nii léeg-léeg dina lii tax sax ñu mën a xam yenn xaside yi léeg-léeg mu bind xaside goo xam ne ci biir waxin wi nii rek bu waxee rek yow bu waxee ba noppi léeg-léeg da ciy côté benn at laqte nii wasante di fa sukri mi ni taxabal yaa mu ne zikri fii da ngay gis yoo xam da ngay gis mu indi la ci talsasin assasine yu ci bare da nga koy mën a gis ci kii bi wala mu ne allahumma yaa hadi yaa karim yaa salaam yaa shakur indi la xëg sasin xeet yu mel noonu kon jëmmi salaatu ala nabi modèle la ci benn ci sëriñ bi doon gi mu doon alxuraan bi mu xësee doon loolu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek kon jëmmi salaatu ala nabi lu mu mënta waxuma la gént gis sëñ bi dama koy nett lu bari koo xam ni maa doomam ñoo doon sëñ Ibra Kan mu doon lu siiw ñëpp xamandoo ko moom jàkkaarloo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog ci lalam nii ba loolu da ko jàppoon ba diiru muy ne bët yi foo ko fekk day jooy te dafa jàkkaarloo mu ne ko jàkk lumière bi jàpp bët yi jooy doomam ji ñuy wax Fallu Kan ñoo doon jàngaloo asar am na doomam ji ne ci université Sëñ Muntaxa bi Mor Talla Kan la tudd mi ngi may dégg ko laaj mu wax la lii ma lay wax kon wamaa xabaru kan ayaani nun danoo am loo xam ne dañ ne jàkk ak moom seeku di séentu fële nit ki bu fekkente ne dañ laa jox ay dàll nga war a sol naaj wi tàng nga war a sol nii say dàll ngay séentu ku la indi dàll doo ko gis xutuufu daaniya la Sëñ Tuubaa doon yu xaribu taalifi uluma allati naat ani taallumi nee na mbooleem xam-xam yi nga xam ne dafa jiitu woon yëpp sama taalif yi moo ko indi ba yor leen ko ba mu jege da ngay ngaa rek dal lekk amul benn jafe-jafe kon côté bu dee wàllu salaatu lim ci def waxuma la maanaam ngay yonent bi da dama la dara waaye jàkkaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay nit dañ ko ciy def loolu te du benn boobu am na keneen ko xam mi ngi dund bëggut ko tudd turam man moo ma wax ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na ma waaye ko ñàkk jot la daa jëkk jiite na am naa wusool mooy àgg naa ci yàlla te rasulullah sallallahu alayhi wasallam gane na ma waaye ko jotadi la mi ngi Tuubaa gi moom boo kii bu dee matxu jëmmi salaatu li muy def bari na salaatu day fóot xol day defar jikko day tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam googu bëgg gi nga koy bëgg nag mooy tax lu baree yow mu di ko dindi ci yow di ko def ci yow fi nii foofu tamit dañ cee war a amal dëgg ne bëgg Sëñ Tuubaa dëgg waxuma bëgg yi ñaamaa bëgg sëñ beet dangama saam déedéet loolu nit ki lu muy dund la ci biir xolam diggam ak Sëñ Tuubaa am na bëgg koo xam day yegg fa nit ki sax rus na koo tudd ci làmmiñam ndax xamul nu mu koy tudde bu mënoon a am lu weesu bëgg danaan weesu na ko kon moom ci jëmmi boppam
boo dee jàng xasida da nga koy bëgg gi nga koy bëgg nag mooy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax liggéeyam li tax mu ne xidmatuhu anil uyuba azabat wal istiqamatan wasafwan wahabat loolu dañ ciy wane ni kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa say sikk day deñ tey da ngay am istiqaama mooy da ngay jub nit mënta bëgg Sëñ Tuubaa di dëng mënta ne yaa ngi dégg bu dee matxu maanaam moom ñaari xaaj la ko def alazi matxi lahu wa salawaat alayhi saw di xëy hafawaat wajal madaihi lahu wa salawaat fawqal ibadaati maan wa daawaat dañuy julli yi may julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg yi ma koy tagg kawe na mbooleem jaamu yàlla yi kawe na mbooleem ñaan yàlla yi wali am daahi jaalta ka jihaad kulli mujahidin hadayta zactihaad tawaytu tariqal qawmi waqtamti daahihi maanaam nit kiy jàng matu ak doxam ci boromam day gaaw mi daa di wa aqlaami liman zasame commencé cheytaan wa jahl wax tawaytu tariqal qawmi waqtamti daahihi wali qad daal xaajaati bi rawdi wal bassi kiy jàng matu day am wërsëg xanaa xamoo loolu kuy jàng xasida yi matu yi nii ku ko weddi ñu baal fi ku ko weddi léegi demal ci sa géwélu juddu rek léegi nga commencé di ko joxar bi fi saasi lu mu ñàkk jom dana làmb ci jibaab am lu mu la jox sëñ bi nag non dafa def loolu yonent bi mas naa ko nett bu yàgg mas na koo def xisa boo xam diggam ak mbaaxaan la nga am mbaaxaan day summi yëre yi di ko joxe ba mu noppiloo ko ndax kooku da ko doon tagg bi mu noppee sëñ bi daal di laaj ki mbaaxaan doon yi sarax jox yëre yi jëndaat ko ci moom saraxaat ko mbaaxaan sol ba jekk mu ne ko xanaa kii di li mu la doon wax moo la tax a yegg fii mu ne ko waaw mu ne ko fi mu la jaar nii ba nga def li nga def jaar naa fu raw loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba lu mu yoroon mu jox na ma ko moo tax kiy jëfandikoo matu xasiday matt yi ñoom ñaare booy seetlu sax bu dee ci jàng yi ci kaw nii rek booy xool ñoom liñ leen di jox ci ay hadaaya li ñuy am ci teraanga dafay bari loolu du hasard loolu yonent bi mooy war a may kiñ maanaam sëñ bi da koo wax kii toogaat fi saasi di baamtuwaat di takraaraat li ko Sëñ Tuubaa doon wax yubashiruka baaxi bi xatti karamata in kunta an madimati za nayi waaw suturi fi daari mati muhammadin mati nu mu ko joxe ca asiru kon kiy jàng xasida matu kooku yonent bi dafa am may yu mu koy may moom yow du ma za yaaka la tiglanti ala madihi lazi alzamtu nafsa bi sang yi kon moom yonent bi da koy ameel ay may Sëñ Tuubaa bi nga xam ne amul ku dul Rasulullah nga xam ne li mu koy wax ni bu sañoon du dog mukk ala lazi yazuruhu aw yasurruhu misaani fii kulli saatin bila ahzaani saa bu ñuy jàng xasida yi sallallahu alayhi wasallam fam ne foo mën a ne booy jàng xasida xol ba day sedd foo ko fekk rek xol ba day sedd bu baax moom da lay ameel boru maanaam da lay bëgg a may Sëñ Tuubaa tamit day bëgg yow bëgg laa may waaye nag yow gisoo ko xol ya muy tàbbal ci ñoom ñuy yëkkati seen alal di la ko jox loolu sañ ta bañ la moo tax ñu ne kuy jàng xasida tam wér danañ la jox ba jox la lu ñu la yéenewut ñiy joxe seen alal ci jàngati xasida baraana koo xam ne dañ koo dénk xaalis Xaadim Si la mii léeg-léeg mën nañ koo dénk yi fi jàmbur wala ñu kii ko mu jekki-jekki ne daa daanu nit jekki-jekki fii mu dal di wax la ca poos bi day maam joxe ko keneen nit mën naa def loolu day am ci jàngat yu bari bari moo tax ñu ne kuy jàng xasida danañ la jox ba jox la luñ la yéenewut loolu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam moom dafa liñ koy tagg day maye géer la daal géer moom mooy géer gi nga xam moo war di maye Sëñ Tuubaa tamit moom it bu sañoon li muy wax yonent bis bu set ñu di ko jóoraatal ñaar yooyu yëpp day dal di dàmbe ci nit ki moo tax ngay dégg ñi daan jàng ci jamono nga day gis kuréelu Sëñ Masamba bi yoon woo xam ne nee Sëñ Isaa wala xamatuma ku mu ci mag ñi ku ko jëndal ku naroon a wutal mag ñi ay yére sëñ bi daay yónnee ay ndima ay yu kii ñawlu ko bu seddee nga xam ne moom la ñuy sol ne sikk yi biteel yi day yëkkati fii rek fekk rek day sotti ba mu jeex tàkk rek mu dal di jàllaat ci keneen yooyu yëpp ay teraangaam yoo xam ndax li muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg loolu bis bu set ñu di ko waxal moo tax jàng yi ñuy jàng xasida loolu du suñ coobare loolu nammeelu Sëñ Tuubaa la dama la xamante ne déndub suñ borom bi amul menn mbindeef ku yàlla bind koo xam ne li Sëñ Tuubaa di jóor yonent bi par bis ci waxtu wu ne amul menn mbindeef la ko tàmbalee suñ maam aadama ba ci suuf
kenn ku ko am sallallahu alayhi wasallam wax ko amu ko ci kenn ku dul sëñ Tuubaa mi ci moom rek la ko amee Seydina Muhammadin wa ali yii nii bis bu set li ci yonent bi encaissé ci sëñ booloom sëñ Tuubaa rek la ko am kon ñu jéggal ma ah waaw le kon matxu loolu tamit dafay am boo xoolee ba tey moom li tax dara tënk ko bu maanaam bu ma la ko misaal bu ma la ko doon misaal ci sëñ bi li ma ne ay réalité ngam toogul ni di bind nii dinaa ko misaal ci asmaul badrin bi mu ko liggéey wax nañ ne ci àlli wala ko tàmbale lii may wax tamit sëñ Saalihu Ture bari na lu mu ko daan nett ni sëñ Abdul Ahad moo ko wax moo ko ne bi mu koy liggéey kenn ku ne ci ñoom waa ahlu badri kenn ku ne yaa wàcc ne ko man la diw di doomi diw ak diw te diw bi nga ko tuddee am na lu mu soxla woon ci boromam ci tudd gi nga ko tudd ca la ko jote ca la ko tàmbale wajaw ni jiiraani wa rafqati wahab lii bi xëy ni maa laa aynu raat wala usnu samiat wala xatara al kul bashari wajaw jiiraani wa rafqati wajaw bii rijaala badikra maa ngi fi daari ni fii kulli maram sëñ bi jóg mag dala mag yëpp moo ahlu badri ñoo mas di ànd mosuñoo tàqali ko léegi nag li tax ma ne la ay réalité la mënoon naa bind def nazmu bi noonu mu kii waaye ñoom ñoo wàcc ak seen bopp li tax nag fi ne bu doon benn nazmu nga di ko jàng mën naa bañ a bari doon ndax mag ñi daan nañ jël tur yi di ko bind nii di ko defee gàllaaj bu ñu dee gee rek yu mel ne jëmi tur yi rek mu beru nii waaye moom bi mu ko liggéey bi mu ci liggéey nii amul kenn koo xam ne ku ci weren ndax sëñ Fallu ne mas na ko yor sëñ bi ne ko indi di yëfi mag la dama koy tënk rek sëñ Basiru ne bu ñu ko dee jàng lu bëri waa banu Israël yi duñ nekk ci jàmm ndax ñoom lu ci ëpp ci maslaay adduna yi mbiri adduna yi suñ borom da leen koo jaye ñoom buñ nekkul ci jàmm noonu duñ mën a nekk ci jàmm moo tax sëñ Basiru doon moytu ñu koy jàng lu bëri yaakaar na fi ne firiku na loolu sax bokku ci juge bi waaye yaakaar naa fan yi adduna bépp a tàng dégg nga kon foofu lu ma doon patox la rek la bu dee zikri bi da nga ilaa tawaali fi yaqudullahu asrara la ilaha illa allaahu wa lawzu la ilaha illa allaahu muhammadun arsalu illaahu fo nu mu ko ci waxee sax wa lawzu afdalu ma nataxoo man yaskuru am na fa waaw maanaam comme laa ilaha illa allaahu li muy def ci nit wax nga ko ci tàmm bi secret yooyu la suñu borom jël def ko ci sama mbóot laa ilaha illa nag day baat boo xam ne dafa bari doole moom la ñuy wax zikr mooy baat bi ñu ci gën a xam waaye dafa am suñ bu sa nga jégal ma ne ci istilaahan yéen ñi jàngale yaakaar naa mooy bu ñu ko doon développé maanaam zikr mooy loo xam ni maanaam lu nit di tudd wala lu nit di fàttalikoo yàlla wa aqimi salaata li zikri suñ borom julli juróom sax bañ ko ko fàtte moo tax ñu koy def juróom yoon kon yàlla bëgg na ku ko yëg loolu bëgg na ku ko bàyyi xel yaa ngi dégg zikr maanaam lépp loo xam ne lu ñuy salaatu ala nabi sax fii ci zikr lépp loo xam ne nit ki su ko xoolee wala mu gis ko wala mu yóbbu ko ci yàlla loolu zikr la ci moom maanaam lu koy fàttali dafa am baat am maanaa yi dinay am tamit ci nitu yàlla mooy aarif billah mooy ni ko sëñ waaye alaamatul aarif billahi alkarim qalbun muwahidun bi shukrin laa yarim ma tawajjuhi li rabbin kaafi fii amanin wa shiddatin akaafi ba ca ila axiri ba ñaari bay dañ ne maanaam day doon nit koo xam ni day foo ko fekk xel mi ci yàlla lay ne nekk gi xel mi nekk ci yàlla nag mooy sabab saa boo ñëwee yow ba gis ko bu waxut ak yow dara sax boo fa jógee fii nii faw yow dina am trace bu mu bàyyi ci yow loo xam ni boo demee yow da ngay gën a góorgóorluwaat loolu yaakaar naa bu ma ko junjee ñu bëri mën nañ koo xam ci sëñ bi bari nañ njabootam ñoo xam tamit ñoo xam ni bu doonoo lawsu bi ñoom seeni jëmm maanaam zikr la
maanaam boo leen xoolee dalay faaw mu am lum la joxaat kon zikr dafa lu bari doole la ci nit mooy loo xam ne bu nekkee ci nit ki du fàtte yàlla bëgg Sëñ Tuubaa nag ci zikr yi gën a màgg moom ci la bokk ndax boo xësee bëgg sëñ bi ci yàlla la ne sa xel mi nekk ci moom du jóg ci moom toujours yow yaa ngi ci sa borom boo ko yëwee boo ko yëwut kon tudd Sëñ Tuubaa wala sa xel nekk ci moom loolu ci azkar yi gën a màgg la bokk maanaam lu lay fàttali yàlla xam nga julli ci boppam nee nañ la du yàlla est-ce que suuf si ngay dëpp nii sa jëbi nii ak sa bakkan bi ci suuf est-ce que suuf si yow ngay jaamuwoo suuf si ndax ci lañ la bindee te ci ngay delluwaat kon yow jaamuwoo sa bopp def ngeen koy def da nga ko def li wajhi laahi ndax ñi ko doon defal ay géej ak ndox ak jant ñooñu jaamukat yi xërëm lañ leen jàppe kaabatu musharrafa bii di kaaba gi fii ne nii yow barab boo xam ne ñu ne la néegu yàlla la te boo jàngee ma waay xudus suñ borom nekkul ci kaw dara mënu koo wër mënta am ay wet wala nangama sàngam mu ne lii mooy sama néeg ba na wëlbatu ne nit ñi nañ dem di ko wër nit ñi dañuy taraxlaayu di ko wër te booy bi woon kaaba gi doo fa fekk wax dëgg fa yàlla aw weñ wuy naaw ay yëf nga fay fekk yoo xam ne léegi mu ne moom fii mooy néegam da ngeen koy wër te ci ponk lislaam la bokk boo ko weddee sa ngëm du sotti te yow da nga fay dem di ko wër fal yaabudu rabba hazal bayti nañ jaamu borom néeg bi loolu la wax mais néewul ñu jaamu néeg bi kon ndigalal suñ borom li nekk ci ñu wër kaaba gi moo ko tee doon xërëm waaye bu du woon kaaba gi leneen lu waay wër ci anam boobu moo jaamu xërëm ñooy bokk àtte kon dugg naa ci beneen domaine boo xam ni ñu baal ma bu soobee yàlla kenn du fi wax lépp soobee li ngay wax déedéet maanaam li tax ngeen war a santit mooy Sëriñ Hamza da ko waxoon bu yàgg jëmm ju mat a ñaanal li nga doon ñépp ko war a ñaanal ndax noof laayu yoonu murit la Sëñ Tuubaa ay coobareem rek lay jëfandikoo sànq damaa wax ne Sëñ Tuubaa bii sant Mbàkke bokkute bii ñuy wax Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi boobu ko am pëseef dem ci moom du taju du fatu du mer du gën a laate amut addiye joo koy jox addiye ji nga koy jox mooy sellal sa xol jëm ci moom jooju lay nangu ndax du gisoo ko mënoo koo jox kon foofu laa bëgg ñu bàyyi fi xel ke ñu toll nii jamono da ko naka jekk da ko mas di laaj rawatina fi mu ne nii seytaane day liggéey yu bare bari léeg-léeg mbir am ñu jiiñ ko seytaane te du doon seytaane doomu aadama bakkan daa takkoog moom bànneex takkoog moom nafs muy bakkan moom seytaane mën naa ñoo def waswasa mooy ñëw dugg ci sa biir moom ferñeent rek lay def moom ñemewut inna kayda seytaane kaana daifa moom ñemewut seytaane ñemewut moom booy tudd yàlla rek muy daw waaye nag da dul tàyyi nafs bakkan moom mooy yëg bàkkaar bi nit kiy def maanaam bakkan bi moo koy yëg neexit woowu maanaam bakkan moo koy yëg bu dee bàkkaar bu mu mën a doon bànneex moo la koy répételoo maanaam yëg gi nga yëg bànneex bi hawa moom mooy répételoo moom maanaam neexit woowu yow moo lay jàpp nga di ko baamtuwaat mais seytaan moom première bi day daw waaye yeneen yi ci yi bakkan première fois bi lay doon waaye liy tax nit ki di ko baamtuwaat ci mooy yàlla di sutaani muy mooy di mooy loolu bànneex mooy li koy def moo tax sëñ bi ne malaktu nafsiya wa zahzatul ayn bakkan
kenn du ko yoral kenn ku ne yaa koy tàggatal sa bopp seytaane mën nañ koo dàq mu dem sëñ bi ba muy ñaan murid yi doon benn dañuy yaa rabbi yecen li muridina maa fi xisnikal xasin wa shamlañ maa wax ji toujours foofu la ñuy yem mais dafa am lu mu ci dolli loo xam ni malik nufuusuhum na nga leen moom loo seen bakkan yi dama bëgg murid yëpp nga boole ñu doon benn say waaye nag na nga leen moom loo seeni bakkan wa shamlañ maa mooy mboole na nga leen boole li tax mu ne na nga leen moom loo seen bakkan kon lu fi tàqale diggante nit ak nit na nga xam ne loola bakkan la mais seytaane yoonam newu ci ah kon dafa laaj ñu toogaat sëñ Tuubaa dama ne yàlla dañ koy jaamu jeune isati wal jëbaroot ku ñuy jaamu la yàlla dañ koy jaamu sëñ Tuubaa dañ koy bëgg wóolu ko gëm ko di ko liggéeyal rus ko bàyyi ko xel nun li nu des mooy dañoo desee rus sëñ Tuubaa problème bi rek loolu képp la ndax moom lu ne defal nañu ko ba ne nafaata nii fan fan biyen iyala yaamal xawal amira wala aqi àlla sama borom daf may jariñ dama jariñ ba mu yàgg mu ne ma kon jariñal njaboot gi nafaa nii mooy jariñ na ma jariñ loolu sësëw nafaa nii yàlla da koy jariñ di ko jariñ ba mu yàgg lim ko jariñ suñ borom xam ne lim sàkk lépp quota bi mu jox sëñ Tuubaa mbindee fi yëpp mën nañ cee diig moo tax mu ne wa biyee yan fon lu waraa dafa yeggi comme en gros la woon kii jox naa ko en gros bi léegi ku bëgg a détaillé demal ci Ahmadou mooy biyee yan fon lu waraa ci man la yàlla di jariñi mbindee fi naa fi bin fan kul la man taalaxa képp ku aju ci man nanga ko jariñ xasida yi doole ji ci nekk ci li may wax xam nga li tax su fekkonte ne moom da ko bind ba noppi bàyyi ko noonu nun kenn du ci mën a jàng xasida wala benn bayit boo jàng du maanaam mënatoo def lu yàlla tere mënatoo koo xalaat sax ci sa xel mais dafa ñoo ëpp maanaam taal bu yànj boo xam ne dafa doon luñ xam mu doon nangami dëgëri ci tàngoor nga jël ab dax tiimale ko day seey moo tax ñu da koo liggéey ba noppi jël chair teg ko ci verre teg ko ci ñu di ko mën a gis di ko jàng di mën a jël suñ loxo di ci laal mais jëmmi mbind ma mënuñ cay yegg mooy li ma la ne ci sëñ bu mag bi la ne kenn ku ne sa pas-pas ak sa yéene ak sa góorgóorlu ca la lay yore ay étincelles yoo xam ne yow loolu mën naa lijjanti sa mbiri adduna ak alaaxira ci baaxal la ci lépp wa nazartan lii hëpp yun xaa biha dara nii soo ci yàggee ba ci yàgg bis benn tombam képp mu jekk-jekk ne la jàkk yow pare nga sëñ Tuubaa nag du nekk ci kuy cëppi-cëppi loolu tamit faw ñu xam ko koo dégg ñu koy ñuy coow nii naa nga ma sax sëñ Tuubaa benn zaraam ku mu ko wàcce ci kaw barki sëñ Tuubaa la wax di nga tal leneen lu dul dang cëppi-cëppi fa nga toog doo fa jóg xajut ci nit Seydina Muusaa alayhi salaam bam ne yàlla dama laa bëgg a gis dane ko lan taraanii fa la maa tajallaa loolu jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa saa'iqan étincelle la wàcce ci suñ borom ci montagne bi explosé Muusaa dafa xam ba mu téye dañuy suñ borom subhaanaka tudd naa sa sell gi te sëñ bi léeg-léeg di jëf maanaam suñ borom ni muy jëflanteeg sëñ Tuubaa dafa bokkut ak léeg-léeg moom mën nay dox jëm ci borom waaye léeg-léeg suñ borom lay sopp mu nam ma jëflanteeg sëñ Tuubaa maanaam mu faa la xam nga bu ñu nee subhaanallazi asra bi abdihi lay dem mi na ma ci xaram dafa tudd selluk suñ borom mi nga xam ni moo reñaan loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al isra mooy doxu guddi mi'raaj mooy yéeg gim yéeg ci asamaaw bi moom sax wax na ko ci nooru ni ko sëñ bi sa waxe moo ti dajale waliha barakatal isra yi wan akuna bisra kulli raay subhaana zi abda asaabi abdi sëñ bi nag buy wax danaan
léeg-léeg suñ borom léeg mu tudd loo xam ne liy tax moom dara du ko ëmp Sëñ Tuubaa te beneen bi ci lu mu wax lu mu rëy dana suñ borom may na ma ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nee may na ma rek dàq na shirk li ñuy wax bokkaale ndax bu xësee ne may na ma rek am na kum gis de kooku mooy aji maye ji muy yàlla suñ borom bi jeeyi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ni sabab bi kulli nasami ci moom laa tawasul suñ borom defal ma lii moo tax mu ne araaniya rahmaanu sirra dunia araaniya suñ Murtala bu ma juumee rek wax ma ndax man léeg-léeg damay sàttaagal araaniya rahmaanu sirra dunia la wax saa borom moo ma wan bokkut ak man gis naa secret adduna bu nee secret moom ni fa mu toll ni mu toll moom ci jëm boppam gis-gisam fa mu toll waxaale ni mu jël sami saariya sax wax na ko gàcc saa borom may na ma dégg goo xam ne gàcceel na déggu saariya suñ ci wax sa yëra nii ila bi daal naaya xaada li moo jël sami saariya mi ngi ko wax ci xasida gum tënk bismillahi rahmaani rahim mi nga tàmbalee baana li ma loo hijaa ana rasul sala alayhi man bii yabusu sa yëra nii ila bi daal di naaya wa xaada li moo jël sami saariya bu dee araaniya rahmaanu sirra dunia da nga koy misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waree jóge màkkatal mukarram war a dem baytul maqdis ba mu demee baytul maqdis ñoom ñëpp fa lañ daje te diggante boobu kenn ku ne xam distance bi nu mu toll xef ak xipp la daanaka ci moom xam nga lu tax mu yor puissance boobu li muy yor moom li muy gaaw comme ci kàttanu suñu borom lay dox te kàttanu suñu borom daa yemul fenn kooku tayyu maanaam diggante xef ak xippi waxuma la maanaam jibril mi mu waroon waxuma jibril mi waroon moom waaye ifrit rek jinne yonente yàlla Suleymaan jooju bi mu nee nañ ko indi seesu Balxiis kenn ka ba mu naan ko balaa ngaa jóg fii kenn ku nekk ko sa mbarum bët mi bu jógee balaa moo kii mën naa teewal sees bi te ñooñ li ñuy gaaw alburaax leen gën a garaw fuuf te moom lañ ko takkaloon sural amin maanaam fooxale mi las fiyaay mu ñëw ba foofa rañaan diggante bi as isra maanaam mi'raaj bi suñ borom mi nga xam ne moom ci kàttanaam lay yéege yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bi mu demee ba yegg ci benn dimension bi jibril mën a tut a dem alburaax mën a tut a dem waxoon naa ko barki démb yonent bi ñaari yoon lañ ko opéré mooy bi muy doon gone dama yàlla jégal ñu xar dënn bi raxas li ci nekkoon ci taqte bi encastré waat ko maanaam moom képp la suñu borom defal loolu keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow yaay góorgóorlu ci sa oyubi nafs muy bakkan ak bànneex yi xeex ak moom ba nat ko dégg nga beneen ñaareelu yoon bi mooy bi mu waree def isra al mi'raj war a gisee yoon suñ borom doonul n'importe qui foofu xaraat nañ dënd bi préparé waat ko encastré waat ko pour fi mu war a dem ak ki mu war a giseel nag kooku du noonu yaa ngi dégg bi mu ñëwee baytul maqdis fekk na gaa yëpp boofu di ko xaar waxtaramu waqaddamu wa karamu wasamu tawaadu'an wa azzamu li xadrihi muhtaram ñoom ñëpp boofu dañoo mel ni koy julli mu ñëw wa saada fihim wa baana anhum moom rek mu ne jomm taxaw ñëpp mëpp kenn sigiwut ba mu demee lam sopp lu gudd la asamaan su ne lam fa tayal ba mu dem ba mu demee ba xam ne alburaax moom ba mu demee jibril mën a tuta dem daje na faa yu baree bari yoo xam ni tamit xañ na jamono bi laaju ko dem ba mujj moom Seydina Jibril moom ci jëm boobu mënatu dem alburaax moom ci jëm boobu am na diggante boo xam mënatu a dem léegi nag mu def suñ borom la taxoon moom ñu préparé ko pour defal ko opération boobu loolu moo taxoon moom nag ba ñoom moomee ne wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun kenn ku ci ne ci ñoom am na fa xam boo ko weesoo da ngay seey moom nag moo mujj fawqal buraaqi li sama habibi waxtaraqa hujbal ilahil monami day mel ni misil buñ dóor boo xam ne ñoom ñëpp jibril ak ñoom ñi ñëpp foofu la leen bàyyi dem gisee borom mu jël ko audience mu wan ko lu mu ko bëgg a wan defal ko li mu koy defal bernde ko mu dal di wëlbati ko waat ñëwaat loolu israaw bi moo tax maanaam kàttanu suñ borom gi ko suñ borom yéege moo tax mais bu fekkonte ne da ko bàyyi noonu rek ci baatinu boppam rek mu war a kii mën naa am fa jibril yegg mën naa am sallallahu alayhi wasallam mën naa bañ a àgg foofu waaye lim ne subhaana ji maanaam subhaana moom foo ko dégg rek wax ja yooyu yaa ko du bàyyi waaye lam cay teg maanaam mbindeef mënu ko
tey jomm na mbindéef moo tax sëñ bi ne subhaana man jaala nii lil Mustafa moo gisatan tudd naa seetlu buur ba nga xam moo ma def may moo gisatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon yéege googu moo tax sëñ bi ne araani rahmaanu sirra dunya xam nga dafa am loo xam comme waxu kaay la boo xam ni fu ne day dem sa farima kuy weddee ku dul weddi ku weddi sa problème la loolu amul benn jafe-jafe yàllaa ngi nii sàkk nit ñi te am na ñoo xam ne nee nañ ko amoo te teew dane pat te xam ne moom danañ dem ba xam ne moom am na sallallahu alayhi wa sallam nii ñu yónni wuñ ko waaye ëllëg danañ dem kenn ko dana xam ne mooy Muhammadu Rasulullah salaam waaye troisième bii di Cheikhu Xadim mii ëllëg lañ ko man saahu kawni xalilallahi habibahu fadaaka umrullahi anna yashku ahadun fi kawni xillan wa xibban li badiil kawni képp koo xam ne doon nga ma doon xaritub yàlla jaamub yàlla doon xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow dangaa dof tey taxawàllu rek nan la sëñ bi nan la nit di sikki sàkka doon gi ma doon mbégum yonent xaritub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jaamub yàlla mi nga xam ne moo keeree mboolem kawnu bi planète yëpp mooy ko ko def kon xasida yi li ci nekk xajut ci nun lii problème bi mooy ñun ñoo am problème mais du problème mu xasida yi doole ji mi ngi fi mais suñ loxo moo setut maanaam ñun bu ñuy tibb dañuy tibbaale suuf ay xeer ak lu ne la ñuy def moo tax njuumte yu bëri di ñu dal yaa ngi dégg waaye bu ñu amee yéene ji pas-pas bi mën nañoo dem ba taneñ ci ñi nekk ci adduna te loolu bu ngeen xoolee lii yéen lii suq dawaa man futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qad daana lii ci futahaat yooyu la bokk maanaam fii ngeen ne ca ay année 60 ña fi daan ñëw am na leneen luñ taloon lu dul lii kon xawma ku war a werante wala kuy sikki sàkk defaru xasida waaye mbooloo mi moom waruñ koo werante woo kenn du ko ci werante ndax kenn ku ne am nga koo nekkal wala koo bokkal ab koñ wala nga yàgg a nekk ak moom bu gaaw a jotee day karawaatu ji am fu mu dem am ci yeneen yum ne baate muy gàllaxndik wala dara te yow gisoo sëñ Tuubaa ñun ñëpp kenn gisu sëñ bi dañ koo dégg képp te kenn ku ne lu mu bon maanaam li ma waxoon day ñëwaat am na loo yow gisoo ko même boo wéetee am na loo xam sax doo ko mën kon nag làkk na maa tala su jawaari rek mooy cër yi ñoo lompoñ di tarxis léeg-léeg di tooñ ak a def yëf waaye bëgg gi mi ngi fi waaye nañ yokkaat pëstéef yi fan yi nag dama ci profité pour ma tëj man nga xam du ma waxaat mooy fan yi coow yi dafa bari ci yoon week accident yi am yu mel noonu waaye yooyu tamit man dafa am jàngat loolu rëy na lool garaaw na lool waaye day ñaari fànn am na boo xam ne doomu aadama la am na boo xam ne mbirum suñ borom la bàkkaar yi yëpp a bon yëpp lañ war a bàyyi waaye bàkkaar boo xam ne dafay yegg ci suñ borom yónni woon ab yónnente spécial pour loolu mu yónnente yàlla loolu neexut yàlla ña ko doon def tamit ba mu leen di àlla kenn ko ne xam nga ni daa dëppan ñi suuf ci seen kaw yëmu ci jéppi leen ba taw xali sawara ci seen kaw jaana sadia aliha wamtanaay xijaat min si jëriñ ila axiri aaya loolu amoon na waaye faw ñu bàyyi xel ci na tamit islam bam sasoo ba fii ma la koy wax nii ca jamono yi sallallahu alayhi wa sallam laa koy wax ku dul Seydina Abubakar Siddiq dañ laa rey est-ce que ay yéefar ñoo leen rey ñuy tuddee jullit ci ku wutu yonent bi saxaabi benn Seydina Omar dañ ko def Seydina Ousmane man benn yoon laa liire Nuuru Labsa damaa rëccu lu ma ko liire ndax sëñ moom yaa du mazayaaka moom mazaya yi rek moom da ko bëgg ba nanguwut lu kii bàyyi na ko naar yi ak seen xalima yooyu boo sobee ba dugg ci nag mën nga cee gis loo xam ne sëñ bi dootoo ko dolli Nuuru Labsa boo xoolee Seydina Ousmane bi ñu ko encerclé ba ki ko fekk ci biir ba jàpp ci sikkim bi da ko jàpp nga sikkim bu yonente wormaaloon te boobu ñi ngi koy def li ñu koy def warey fippukat ya Seydina an karamalaaw noonu lañ ko def Seydina Xuseyn Karbala nuñ ko def am na ci yoo xam ne sëriñ bi xalimaam da koo seexlu du ko bind du ci wax waaye ku gëstu ci histoire di nga gis ne yii amoon na am na ay xare yu fi am yoo am ponkal yoo xam ne
comme sëñ bi bindu ci santuñu ñun ñuy dugg ci détail boobu waaye mbir bu tollee dafa dañuy indiwaat loo xam ne mooy tax nit ñi mën a xam ndax xam nga dafa am dimension boo xam ñun bu ñu fi taxawee maanaam lu ñuy jaaxal nii day yomb ñun dara waruñoo jaaxal ndax yëf yi dafa yàgg fii ñooy ñëpp ñu faagagaloon kenn ku ne maanaam kenn nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraanu karim bi ñu koy dajale lu tax sababu ñu dajale ko dañoo dem ba gis ne buñ ko moytu ñi ko mokkul ñëppay dee ñu soog koo dajale lan mooy jafe-jafe bi ndax booba bul yooyee ñu doon def ñoom yooyu ñu doon def noonu ak yeneen yu kenn dul tudd yooyu ñu doon def ci seen biir noonu nga xam ne ay kilifa lañ te kenn ku ne ñémm woo tudd kenn ci ñoom ah yooyu daan am noonu est-ce que dafa tax l'islam fay ba ñun ñu ñàkk cee jot tey jii la l'islam gën a bari doole moo tax man leen xaadim Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam day Abdullahi wa xadimi rasulihi boobu dara mënu fee yàq boobu maanaam foofu lañ war di dugg di bàyyi xel lu bari beneen bi ci tege mooy nañ bàyyi xel hasbuka mashtahar fi nusul min sha'nihi ma al fata Birsis ba Cheikh Balaam Birsis doonu woon nit ku simple nitu yàlla la woon lu mu wax yàlla baat ak tontu la fa saasa suñu borom da koy nangu ndax da ko wéetal gëm ko jaamu ko sell goo xam ne jaxasoowut ak kenn cib àll la nekkoon ba suñ borom di indi ay dogalam tamit nu mu ko def xale bu jigéen bu tawal lañ ko indil pour ma tënk ko rek mu di ko faj ba mu yàgg xelam nekk ci xale bi mu am nu mu def ak moom am yu ca sosoo seytaan ne ko yow doole ji nga yor ak nii ju lay mbambe xoole sa daraja ji fi mu toll ngay ñaan muy am nga xëy xale bii nga def ko lii kii bu la fi waa dëkk bi fekkee yow dootoo tekki dara rey ko suul ko yàlla suturaal la mu daldi gas ba mu xóor rey ko daldi koy suul bañ ñëwee mu ne leen fii la mu ne leen déedéet mi ngi nii fee la ko suul nañ dem seytaane moo sopplu jëm ba biñ gisee ne fii la ko suul ca la jógee génn ci diiney lislaam sëñ bi ne ni ngeen bàyyi xel pexe seytaane war na laa doy sëkk ci li borom xam-xam yi indi ci li xewoon diggante seytaane ak Birsis Balaam it noonu kon yu baree bari la bari yoo xam ni yooyu dafa mat di sóor comme nag yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaar fi layli dafa am loo xam bu xësee am te yow ci sa bopp maanaam dañ la alerte képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi bu yeboo nga def attention bu baax a baax gis nga Sëñ Tuubaa mii maanaam nag du liggéey ab liggéeyam ba noppi ay gone xëy juddu bërki démb di ko saax-saax du ko def ku ci nekku ci lu wér wala lu leer wala bu dee la nga nekk xañ na sa bakkan mën na la ci wala seytaane mën na ci teela la tuub te wëlbati ko xasida yi moom fi ne dañoo jël seen matuwaay ci kalaate nit ñi ci lu wérut ku ko ciy jàng xanaa nga ñàkk ko jàng te loo am naa ci lu leer laa wax dafa am genn xasida goo xam ne daa am kilifa gu ko mas a jox ay ndigal ay waa këram pour ñu di ko jàng kooku ñëw bi mu ñëwee ne ma dama ko bëgg ma ne ko man de oma ko ma ne ko pour lan mu ne ma dañ ñoo jox ndigal pour ñu di ko jàng yëf yi jaaxal ma lool ma am sama benn xarit boo xam ne dama ko wax ma ne ko diw de dafa ñëw di wut ci man xasida ak sàngam ne ma dañ leen jox ndigal pour ñu di ko jàng waaye man de ni ma gisee seenu yëngu bu dee ci waaxee bi xam nga dafa am loo xam tamit du wilaaya du dara nag yi may wax nii tamit du baatin ndax nit ñi dañoo gaaw ci mu mel la ngaa xam dara wala nga xam lu ñuy xam li may wax ay misaal rek laay joxe kooka bi yàlla dogalee ma ne ko man de damaa jaaxle ndax ñoom ne nii ñuy yëngoo ak téere bii ñu ne ñoo leen jàng déedéet téere bii nit mënu koo jàng sëñ bi di falaa munta ne da ngay régler rek wala suñu réglé wut di nga ci dégg mbir mu rëy wallahi lazim laata at bay dellu si jéye am na ca joo xam ne maanaam ba fi ma la ko wax nii moom tubaarikàlla waxukaay yi nag moo tax yu ci bari du jar kii kon nag maa ngi jéglu baax a baax kon nañ gën a fonk xasida yi te jéglu baax a baax naa wax jërëjëf sëñ Saliou lii moom li ma fàtte tamit mooy wax damay bëgg mu àgg samay wax looloo tax muy bari ñaar da ngay tàmbale dara mu xaw a sori lool balaa nga yegg si ci taxoon ngay wax maanaam foofu tamit xew-xew yi nga xam mooy am ci yooyu loolu mënut a ñàkk pourcentage bi dañuy xool
ndax bu ñu xoolee junniy murit yoo xam ne ñi ngi ci liñ war a nekk sëñ Tuubaa di leen dimbali loolu sëñ Tuubaa la mbiram doon perkaal kon lu ci toq lu mu toll tamit day gaaw a fees xaw a mel noo xam ne tubaarkaal waaye bàkkaar bu nit mën a def boo ko tuubee yàlla mën a jéggal waaye israar xuus ci bàkkaar ak nuur ca yàlla di la sutaal ngay wéy di wéy loolu baaxul in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ci kenn ku ne sa digg ak sëñ Tuubaa ci xaside yi di ci góorgóor sa kem kàttan di moytu yu baree bari fas yéenee doon ñu summikuwaat jëmaat ci sëñ geneen jëm gu yees beneen bi ci tege mooy bu kenn ñaaw njortu ci kenn ndax nit amul droit sukkandiku ci loo xam ne maanaam dafa nëbbu li nëbbu yow ma tubla saraayiru fa maa lu ma koy loola suñ borom ëllëg moom mooy seet am na ñenn am na ñu feeñ le am ñu feeñ lu loolu rek yàlla suturaam ci àdduna ak li mu seq ak jaamam yi loola moom ñun la ñuy teg suñu bët loola ci lañ sañu sukkandiku ci la ñuy jàppe nit suñu ñu ne maanaam li ñuy jàpp boo demee nangam loolu tamit seytaane da ciy profité ci yu mel noonu mën ngaa gis ku baax sax nga boo demee kii de nangam boo demee nangam a ñaaw njortu ci moom te ñaaw njortu baaxul kenn ku ne la nga gis ca kaw mu di ko jëf loolu ca ngay sukkandiku noonu loolu lan nu sant li ci biir ñu bàyyi ko suñu borom mi nga xam ne moom dara tawu ko yàlla na dimbali ñëpp te musal nu ci mboolem gàllankoor jërëjëf sëñ Saliou ci xam naa ne moom lu ñu ci dool waat rek mën nañ koo gën a xajamal matale na lool sax ba tax sañuñ koon dagg sax waaw dañ doon bàyyi rek ngeen wéyal noonu